الحمد لله الذي جعل الأرواح جنود مجندة فتعارف ما تعارف قبل ظهور الأشباه وشاءه بإرادته سبحانه وتعالى أن تكون من بين تلك الأرواح روح له خصوصية الإمداد بكل الأرواح فهو روح برهان عبد الذات مظهر الأسماء والصفات وتم له الفتح الأكبر بمجرد وصوله إلى عالم الناسوت لقد تم فتحه عند مهدي وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قضائي فما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلا لشم سزائي والإملاء والعين العبد عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي ثم تحمل مسؤوليته الكبرى والأمة قصدي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلى هنا تقاصفه الأجواء سرقا ومغربا يبين الهدى قولا وفعلا وحالا رضي الله تعالى عنه مولانا الشيخ إبراهيم الذي قال له أحمد بن محمد محمود شيخ المشايخ نبراس الحقيقة من في كفه الثقلان الجنس والبصر شيخي ملاذي أبو الإسحاق من نظر في عدا أوصافه الحصباء والمطر به انجلى عن وجوه المقتدين به غيم الملام فلا لوم ولا نكرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi sant yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñëpp nañ bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Cheikh Abdou Barham jàngal nañu mu ne yàlla bu mu waxee alhamdulillahi rek teg na li tax sëriñ bi moo ñu ko jàngal hatta nee na buñ duggee bo àllaaxira dañu wax ne ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne ci génneenam ci la ñu joxe aljana kon ñu ngi wax alhamdulilah ci loolu ñu ngi wax alhamdulilah ci jëf gi nga xam ne moom la ñu yàlla def ñun ñuy ay jullit ñu ngi koy sant yàlla ci loolu moo tax mbooleem ñi nga xam ne am nañ wilaayatu bu ñuy wax ak yàlla ci li xëpp ci baat boobu la ñuy wax ak moom alhamdulilahi zil ijaadi wal xidami borom parasol ba noonu la ko ubbee maam Maodo ne mu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom ak amal waaye mooy borom ak jiitu parce que nag lu fi am lu ne moo fi amal moo ko fi amal kuntu kanzan ora fa ahbabtu kon ci mahabbatom boobu ci la amalee lépp lu mu amal kon ñu ngi koy sant ci baat boobu nga xam ne mooy alhamdulillah Cheikh Ibrahima sax radiyallahu taala anhu wax nañu ne bi kawnu bi nekkee kawnu bi yàlla bëgg a amal dara nga xam ne yàlla rek moo fi nekk dara nekk fi woon ak moom bi yàlla bëggee amal dafa jël ci turu yàlla ci turam bi moom yàlla xotti ci tabax ci turam yonent yàlla Muhammad wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fazul arsi mahmudun wa hada muhammadu yàlla bi mu nekkee ci fi mu nekk ci turam bi mu ne dafa xotti ci turam bi génnee ci muhammadu damay wax ne yàlla bu dee mahmud kii di muhammad kon kenn ki la Cheikh Abdou Barhama ayyadahu llahu wa nasarahu wax na ne yàlla ak yonent bi soo ko bëgg a xam mooy ki xelifoon guddi gi bi bëccëg bi ñëwee moo koy def mu ne guddi gi bi mu ñëwee moo élif lépp waaye bi bëccëg ñëwee moo élif lépp mu ne kon bi fi yàlla nekkee élif lépp bi yonent yàlla Muhammad ñëwee noonu rek lay élifee lépp mu ne fu yàlla ak yàlla gi xàq yonentam yonent bi xàq na loolu nag neex naa dégg fu yàlla ak yàlla gi xàq yonentam yonent bi xàq na fa ma ne loolu neex naa dégg parce que yàlla mënta ñàkk ak nekk ak yonent bi parce que bu fekkee ne yàlla mooy dundal yonent waaye yonent yi mooy dundal yàlla yow nga xam dégg bu fekkee ne yàlla mooy dundal yonent
yonent dañuy dem ba mu yàgg bal bi soppeeku yonent tourné waat di dundal yàlla xataa sax dañu dem léegi yonent mooy nekk kilifa gi dundal yàlla boo yàlla duuf mu far dundee ko ci yow mi xam dégg laay wax de Cheikh Abdou Barhama mu ne buñ dee ba laaxir yàlla bu kontaanee ci waa aljana pour neexal leen mu ne dafay rey niwob safara rey niwob malaaka boole leen neexalee ko waa aljana loolu la ñu Mawlana Cheikh Abdou Barhama Diagne niwob safara ak niwob malaaka mooy neexal képp ga dudu xàncal loolu du aarif looy tax nga xam ko rek olof ne na tàng loxo ca kalambe foog nga nekk aarif dëgg pour mun a dégg wax jooju nu malaaka dee ak bu dee ni ñu koy def ñañ safara buñ leen ree bañ leen ay suul doon leen jëriñoo wala nuñ leen di def loolu moom faw yàlla dimbale ko dama bëgg bu seet ni ki bàyyi pare ci moom dana gane ci biir safara di xuus ci biir safara te du lakk te fekk ñamuy xuus ñu ngay lakk di casasas jël sa loxo teg ko ci biir safara mu seddu guy te moom mu ngay bëgg a dee ak tàngoor bu yàggee tax ne càq ci safara si seet ko mu sedd ci yow te moom mu ngay tàng ci moom bàyyi ñu ko may jërëjëfee bàyyi ñoo jërëjëfee bàyyi bu baax gaa ñi bu newutoon ak bàyyi rek mu ñaaw nekkul la Cheikh Ibrahim ko noonu dafay doy waar waxi dof yi ñuy wax loolu mooy xikmatu mu ne ana cheikhul majaanin wax ko duut ne kum neex nga dégg man maay sëriñu dof yi waaw bàyyi mooy sëriñu dof yi ñaari dof ya bañ àndee dem ba mu yàgg ñu may leen benn buum ñu tëdd ba mu yàgg ci boori raay bi tëdd ba mu yàgg kenn ki jël buum bi ne ko yaa koy njëkk a fanaanoo takku ñu dem ba mu yàgg xaaju guddi kenn ki xewu sàcc buum bi takku ñu xewu kii ne maa ko takkoon kii ne déet maa ko takkoon yow la man la ba coow la bëri mu ne ko saa waay xam nga ne waaye danga may nekk ma nekk la rek coow li danga may nekk ma nekk la rek coow dootul am loolu bàyyi moo la koy def ci bàyyi ngay ñëw Cheikh Abdou Barhama nee na bi nga ñëwee ci waa ji ne ko damaa bëgg a xam yàlla damaa bëgg a dem ca yàlla mu ne la toppal yoonu yi mu nga jëm ca yàlla direct loolu moom muy mbindeef du moom mu ne boo demee ba gisatoo mbindeef danga fa fekk kooka la waaye boo wëññeekoo nag ña nga roboon faale woo leen faw nga jël leen takk sa bopp wala du noonu kon bàyyi moo ñu may loolu ñu ngi koy gërëm bu baax ñu ngi nuyu mbooleem mbokk taalibe yi di ci jiital suñu sëriñ Baye Makhtar ñu ngi koy siyaara di ko ñaanal yàlla parce que wolof sëriñ bi wax nañu ko sax lu jiim yaaka moom mooy ñàkk bu fi newutoon bu defutoon li mu def boo ayoo siyaare kenn du ko siyaare nit ñi ñàkkuñ fay sàcc du dem ci néeg boo xamul dara dem nañ ci bâtiment yi bu ñu fa duggee dafa ñuy làqu waaye wutuñ fa dara kon nit ki bu jógee ba ne diw maa ngi dem siyaare ji ba rek dañoo bëgg seet ne bàyyi wa sëriñ bi jàngal nañu ko ci suba ci pé tante bi moom Seydi Cheikh Tidiane mu ne az-ziyaaratu az-ziyaada même sëriñ bi wax na ko muy Baye Makhtar dama bëgg seet ne xataa ki dem sàcc fa siyaare dana yokk bu sàccee raw alal ja yokk buñ ko jàppee dóor bu rëbb ndigal dootu fa dem yokk na ndax ci koom baax kon az-ziyaaratu az-ziyaada waxatuma laa nag ngay siyaare bi foo xam ne lépp nga fa ci mbaax lépp li nga soxla ci nitu yàlla rek yàllaa ko def ci moom kon ñu ngi siyaare Baye Makhtar bu baax sànq rek bi ñuy tàbbi Cheikh Abdou Barhama mu ne ma nag ma gërëm a laata Makhtar luñ wax ci moom rek doy ku baax la borom wilaaya ba ku mat la waaye ku set xol la loolu mooy dëgg Baye Makhtar xol bi dafa set loolu sëriñ bi wax nañu ko léegi ci dégg Baye Makhtar xol bi dafa set li tax xol bi set xool leen li ko yàlla may xam-xam bi bëri na wilaaya gi bëri na mbooloo mi bëri na waaye terewul mu nangu may jàmbur nangu may jàmbur wàññiwul ci sa may di dara yàlla nag mooy dimbale borom mu mel noonu parce que yéen a toog ne borom xam-xam yaa gën a fiir bi sëriñ bi ne jëpp barki démb le 26 wala le 25 xaw ma bu mu ci le 27 bi nee na ko Abdou Barham ku yàlla na la dimbale du la bay te ku bëgg bàyyi dana la bëgg loolu mooy dëgg Cheikh Abdou Barham ku bëgg bàyyi dana ko
te loolu mu wax mooy dëgg. Cheikh Abdou Barhama moom sax waxoon nañu ne ñun man Abdou Bilal ñu ne ko am ne ku bëgg Baye Niass dégg nga bëgg waaye ku bañ Baye Niass doo ma atal nit nag nekk ci biir mbir mi te bañ ko yàgg na fi mën nga ci nekk di ko liggéey xataa am nañu ànd ak Macky Sall ñu ngi koy gas ci suuf te heure bu ne ñu ngi ko naan yow nekk ci biir mbir mi di jas mbir mi tax nga bokk bëgg mbir mi yegg ci kaw garab bi dagg sa bànqaat bi bu daanoo rek garab ndax yaa ngi dégg wax ji kon gi dégg ci biir mbir mi te du mbir mi parce que boo nee ci biir mbir mi liy demal mbir mi nga ne baaxul kon yow bëggoo mbir mi dem daa waaye oto bi war a dem yóbbu la Wuro Sogi nga ne naa bënn li sëriñ bi wax fa ngay noor doo xàgg fa nga jëm kon Baye Makhtar ñu ngi koy siyaare di ko nuyu ci wax yu rëy yi wax ci Cheikh Abdou Barhama waaye Baye Niass rek la dugg Cheikh Abdou Barhama wax nañu bés ci nuyoo keroog dak soxoroot laa am mu dir Alaaji Malick dàq ma parce que damaa tardé moom ma jiitu ci classe bi ma ñëw mu ne ma baral Abdourahmane xam na bal ma génn aw ma fu ma jëm tardé naa ma ne bu ma tardé ñaari yoon naa dem ca nuyoo waaye ñemewumaa génn parce que sëriñ bi bu ma gisee ba xëy di mburum sax ma nekk ci sàkket yi di yëngu gaa ñi siikar di siikar bu mu ubbi fëgg bunt bi boobu néegu ñax bi la mu ngi lambaayoo malaanam bu weex boobu mais ni bu jógee koo ca Kaaba ga fekk moom la mu fëgg bunt bi gaa ñi sëlloo ba pare mu fëgg bunt bi ne leen bés ni ki tey ni Baye tëjee woon xam yàlla man Abdou Barhama noonu laa tëjee yokk ci Baye ku bëgg a yokk ci Baye dañ ma bëgg da nga xam kon su ñëwee boo fii ci Fuuta Jaareel Baye Makhtar di ko dëggal di ko takkal garaat yooyu dëgg ko xolam set la am na ñoo xam ne fii quluubihim maradun te yàlla def dara nag lu muy fa zaadahumullaahu marad benn sëriñ bu nekk ca côté Gandiaye muy sëñ Samba Diallo dëkk Sane Bambara dafay wax mu ne kii yàlla ne gaynde lay doon yow nga ne du doon gaynde muus lay doon yàlla daf lay soppi janax yow muus reeraale la boo gaynde bi fa mu koy doone doo ko fekkee may dégg Baye Modou Ndaw mu ne yàlla bu tracé nga effacé mu tracé waat nga effacé balaa muy tracé waat yow da lay effacé bu pare loolu damay dégg Baye Modou Ndaw di ko wax Baye Makhtar ñu koy siyaare sirran wa ruuxan wa jisman wa qalban wa qaaliban Cheikh Abdou Barhama ne mu ngi koy gërëm bu baax buñ ko siyaaree ñu ngi siyaare suñu bàjjan Roqi Ñas nga xam ne nii bàjjan la ca kër ga daanaka ñu ëpp doole ci ñiy ànd ak Papa Sidi bàjjan lañ koy wax muy koo xam ne ci kër goo xam ne kër Papa Sidi barki démb rek Papa Sidi bi mu ñëwee gaañaay Omar Sow xam na ci dara fekk gaañaay def tee débat bi mu jëlee micro bi di waxtaan ñoom daf ne leen rek laa doon te loolu chaque jour Omar dégg ko lépp lu ngeen fekk Abdou Wilane nekk ci ne leen bu leen lijjanti baax na wala baax lii la ñuy wax ñun ca gaañaay lépp lu ngeen fekk Abdou Wilane ne ca jël di ma laaj baax naan baax nekk leen ca maa leen ci jox ndigal ba jóge na bitim réew ñëw ñu koy ter ci tali bi amul ay junjub fekk mu ànd ak jamono politique yi la mu ànd ak Souleymane ne nga xaw ma kum ci àndaloon bi ñëwee ba Gandiaye mu ne Abdourahmane lu tax li ngeen ma doon tertoo leen ma ko tali bi ay junjum ngeen ma daan tertoo lii mosut a am wàññeeku lay firi bu ma fi jaarati di dem Kaolack ngeen may tertoo na junju ngi yëngu lii du loo xamante ne nii lu may felentu la du ma fekk yàlla boo maa sam fukkat ak yàlla kon haqiqatan ñu ngi siyaare suñu yaay di siyaare Papa Sidi di siyaare mboolem doom yoo xamante ne jur nañ ko ñu ngi siyaare Seydi wa Mawlana sanadi wa rafiqa darbi Seydi Alxaaji Sow Cheikh Abdou Barhama wax na ma léegi mu ne maa ngi lay wax ci Alaaji Sow la sëñ Aliou Cissé waxoon ma ne ko lan mu ne ñi may defal defal xaas nga xam ne daañu xam ne ca ñay def am tourné waat di ma defal defu xaas man sëñ Aliou maa ngi leen di ñaanal ñaane xaas mu ne ma maa ngi lay seedeel ne Seydi Alaaji Sow maa ngi koy ñaanal ñaane xaas mu ne xanaa léegi la sax bi suma loxo bi melee waaye li ba mu xamagutee amul 10 heures fu muy jotee yor te tudduma turam di wax Baye Niass mu def ci moom ay mbir lii léegi Cheikh Abdou Barhama moom moo koy wax ci néeg kon ñu ngi lay ñeenti maqaama boobu waaye ñu ngi la ciy ndokkeel bàyyi laa ne nag 10 heures bu jot dana jóg ñaanal la yàlla parce que yaa ngi koy defal defu xaas kon mu defal mu ñaanal la ñaan xaas ba ki dem ci géejewaay sëñ Habib dem dafa wax ne bàyyi noonu nag bu ngeen bëggee xaalis jox leen ma xaalis
loolu de Cheikh Tidiane ko waxoon loo bëgg a bëri leen da ko joxe kon sëriñ bi nee na mu ngi lay ndokkeel ci say biir yi mbokk mu ngi lay gërëm mu ne tey dafa xatoon ba nga xam ne mënu cee sori waaye mu ngi lay gërëm waaye mu ne mu ngi gërëm sa yaram te ànd kii ànd ak yow jàppale la dafa ñëw bët bu set ne bu taxawee te zéro ya ca topp ñoo koy may doole man dama cay teg mooy na fekk zéro yi ne ca gannaaw de na fekk zéro yi nekk ci gannaaw waaye bu fekkee ne zéro yi ci kanamu la rek du mos a dañ di nekk mooy sëriñ bi boo ko bëgg a jàppale buy nekkal ci gannaawam topp waaye boo ko bëgg a jiitu la rek dootu doon 10 du doon 10 du doon 100 parce que nangu woo toppee toppal ci kawam muy 10 bay bi laa ne na nun kenn bari rek doole jege na bari nee na kon sa xarit sa rab yooyu di Mamadou Cheikh Tidiane Sayed Sow suma xarit ba sama soppe ba nekk France Omar Sow ak mboolem say rak ku góor ak jigéen mu ne gis na niñ lay jàppale mu ne xam na ne lii duut ne yow rek yaa ko séeréer nee na o kiin pogum pël ne na la ko baatam mu ne mu ngi gën a sant Modou moom alaaji gërëm ko bu baax yàlla yàlla gën koo dolli kon Cheikh Abdou Barhama nee na mu ngi lay gërëm mu ngi lay sant mu ngi lay ñaanal yàlla heure bu nekk daal féetewul amin waaye lu mu la ñaanal ni mu koy waxee yàlla def def ñu ngi siyaare Babul Madadi wal Imdaad Cheikh Abdourahman ka ismihi muy nit koo xam ne ñu nag moom ca daara ja mu nekk càlleen di jàng ma nekk Kaffrine bu ma amee samedi ak dimanche jóg dem fekk ko ca daara ja càlleen kon suñu àndoo yàgg na lii ko yàlla tuddee pay bi tuddee ko Babul Madadi wal Imdaad loolu mooy dëgg sëriñ bi nee na am na koo xam ne madad waaye amul imdaad nit ak te am jabar téeméeri at amoo doom te li góor ñi mën yaa ngi ko kon kay boo amee madad imdaad amoo mu ne nit a nga am xaalis war ko mën a joxe waaye xol ba joxewu am na madad waaye amul imdaad te iti Abdourahman nag li tax pay bi tudde ko Babul Madadi wal Imdaad madad moom mbooleem looy xam ne madad la rek Cheikh Abdou Barhama jox na ko yàlla na ko bàyyee waaye yéen xam ngeen ne am na imdaad yéen waa Fouta Thiarène yéen waa Daayira Wul Adab xam ngeen ne Cheikh Abdou Barhama am na imdaad wax naa léegi ne tàng loxo ca kala bi jaakaar ngeen ne yéen rek yéen a tax yàlla wàcce ndig liggéey bu rëy bi fii def sëriñ bi wax na ko fi léegi wax na ko léegi ca kër kat wax ci moom wax yu rëy lépp yàlla la ci waaye ñu ciy profité di ndokkee laale suñ sëriñ Seydi Cheikh Tidiane Diop Cheikh Abdou Barhama bi mu àggee léegi ca néeg ba dafa àgg rek ne Cheikh Tidiane Cissé lemal na yére bi mooy yére bi mu doon conférence léegi Cheikh ne ko loo koy doy man ne ko joxal Cheikh yóbbu ne ko déedéet bàyyi Abdourahmane moo ko eeyoo lii bi mën naa eeyoo complet bi jox ko oustaz sëriñ bi ne ko bañ gi nga ko bañ maqaama bi nga daw moo tax tey bi solal la kon ñu ngi ndokkeel tey di Wul Adab Cheikh Abdou Barhama solal na leen mbubb yéen ñëpp la ko solal mag ñi dañuy wax ne soo amee dërëm bëgg ci ñetti ngërmande may ko doom dana kontaan yaay kontaan bayam kontaan benn dërëm nga xam ci ñetti ngërmande yaakaar naa tey Wul Adab yëpp kontaan na kenn ku nekk xam nga ne Cheikh Abdou Barhama defal na la loo xamante ne nii mën ngaa dund ko tee du am parce que dégg ngeen ko bàyyi Cheikh Diop waaye yére bi fa seer yére bi ay junne yu bëri lay jaar mën nga ko koo yéene waaye poos bi xemu ko poos bi xamu ko Cheikh Abdou Barhama xëy na li ngay xaatir tey maa la koy defal yéen ñëpp sëriñ bi tontu na seen xaatir wëndu yi yàlla bayu la nen yàlla bu ko yàlla gërëmee nit ki bu ko yàlla gërëmee jox ko maqaama muy tontu xaatir mu ne maam Ibrahima Fall bi mu demee ba bàyyi takkal ko ne hubbuhu xadim toog nañ di wasifa ba mu yàgg bàyyi fàtte ne defut parfum Ibrahima Fall dugal poosam génnee parfum bi sànni ko mu laal ba pare ñu continuer wasifa bi buñ paree mu ne xanaa Ibrahima Fall moo def li ñu ne kaw mu ne moom rek mooy ki mun a tontu xaatir moo taxit tontu na xaatir ba Ibrahima Fall ba mu bàyyi wax ne hubbuhu xadimu moo toog ne bu ko yàlla fayewutoon Cheikh Abdou Barhama moo xam ne li ko bàyyi dër yépp àllaaxira la koy fekk waaye du fii ci àddina kon ñu ngi ndokkeel Seydi Cheikh Tidiane Diop di ndokkeel boo leen koo xam ne yaa ngi ci daayira bi sëriñ bi solal na leen yére Cheikh Abdou Barhama nee na loo ci nee na ko koo ci ñaanal yàlla yàlla na ku feebar nga ñaanal ko yàlla na wér ku ñàkk nga ñaanal ko yàlla na xam wax yooyu sëriñ bi wax ko yëpp kon nag ka l'occasion se présenter il faut l'exploiter nañ dawali bàyyi Cheikh Diop ne ko bàyyi solal mbubb mi ñu jox ko ci hadiya mu ñaanal ñu yàlla
am na loolu nag duñ koy maye duñ koy jaay moom dafa xit moo koy solal ko mbubb solal ko libaasu taqwa solal ko mbubbam Yankuba mi sëriñ bi wax ak mbubbam Ibrahima ba mbubu mooma sëriñ bi nee ba ko Ibrahima solee ba mu duggee ca safara sa lakku Cheikh yow lakk moom sëriñ bi jàngal na la ne la yow doo lakk waaye sëriñ bi jàngal na la ne mbub miñ defoon ndombo ci baat yow du sa bës dañuy xotti ndombo bi def ko complet nga sol yow da ngay sol waaye duñ la solal am na ko buñ ko solalee lay sol buñ ko bugg a futtiwaat dañ koy futti te mën nañ koo solal lu mot ay at toog lu ñàkk doon koy futti connecté wul nga dem àllaaxira jëlal connexion ñu tukki léegi ma ak yow dañ fa fekk koo xam ne dañ koy fóotal yére ba mu set bàyyi ko mu xalang waate suuf sa mu tilim connecté wu rek ñu dem sol ba mu raxas ko fóotal ko fete ko ba mu baax am nañu sax dañ leen bula waaye booy bàyyi rek ñu jëlaat yére jaxase ko ca suuf parce que du seen maqaam moomuñ set kon ñooñu dañ leen solal te buñ leen di futti di bàyyi métti buñ leen di futti dafay métti yow nag ñu ngi lay ñaanal yàlla na ngay sol rek di si barke Baye barke Cheikh Tidiane buñ ko nuyoo ziar ko ñu ngi ndokkeel suñu xarit nga xam ne mooy Cheikh Ndooru Cheikh Alhaji Sow yaakaar naa ne bés bii ku ñëw di ko fi fekk te ba alaaji di jógee Europe fa lay jógee koo Italie lay jógee te bés bi rek moo koy indi ci réew mu nit ku baax koo xam ne man ba may ànd ak moom maa ngi jàng maanaam man ba ma nee ci naaj ba ñoo ma neel sa kere moo tax mbir mi baax kii ak maam Baye bi may jàng daara ja métti Abdourahmane li may wax xam na ci dara xam nga wax moom ba moo ki dafa gën a neex mooy seede ba taxaw ba daara jay métti ñoom ñu nekk Dakar di liggéey xaalis bu ñu am ñun lañ koy jox xotti ay yére tagg ay yére yónnee ñu ko ñuy solo man ak Abdourahmane ak sama morom ñuy mën a dem école kon ku baax a ngi nii liggéey nañ liggéey bu rëy ci kër Cheikh Abdou Barham ñaari jëm yii li may wax xam ngeen ko yéen ñi de bokk waa kër Baye bi laa doole dañ ca am néew na ku ko ca am yal na leen yàlla dolli doole yéen a ñuy dimbale guddi ak bëccëg ci kër Baye bi laa parce que liñ mënul yéen a ñu koy defal Seydi Ahmad dëgg ñu baax ngeen ku yàlla dimbali nga ku bëgg Cheikh Abdou Barham nga ku jeex yàlla nit yàgg naay dem Europe soppee man gis naa koo xam ne ndukkumaan la dëkk demoon Europe xaw ma ko woon ba muy dem waaye ba muy ñibbi si moom yàlla dimbale na ma fekkee naa ko maa ngi ci mbaaram sëriñ bi jàng bi mu agsee gaare moto bi jóge Dakar mu ngi sol benn complet bu weex bu ñuul bi mu jubee sëriñ bi mu ngi raam di ñëw waaye ponkali bëldu la takk ci baat bi bu rafet na sëriñ bi bàyyi jàngale na rek niñ ko xamee rek laxas gay bi di ko xool waaye waa ji bi mu jubee sëriñ bi gay ne gaa ngee soppeeku mel ni lu kenn xam ñëw ba jub sëriñ bi taral ko loxo sëriñ bi dóor weex te ko bul ma taral sa loxo wax bu metti yow bi may tàggoo ma kurus dem Europe ñëw di sol ceeb yow di li ma tàggoo woon ak yow ak ni nga mel tey du benn xam nga ne kii alal gi tey du ko waa ji génnee addiya di joxe sëriñ bi ne ko sa addiya doy na bëri na ku sa sëriñ nekk Europe sa taale bi nekk Europe nu mu mel doo ca wax dara na lay jox ay million rek Cheikh Abdou Barham dal ci kawam woon ko ne ko man booy tàggoo ak man yàlla moo neen ci yow boo ñëwee dafa war a yokk waaye war ta wàññee sëriñ noonu lay mel kon yéen bi ngeen nekkee Europe mënoon ngeen a soppee waaye nag togg baa ñor la wasalu maara jàmm Cheikh Tidiane ne géej naa ci yàlla ku xàgg ci yàlla doo dëkk li la Cheikh Tidiane wax ñi dëpp yëpp fañ xàgg toog bàyyi laa ne na xàgg nga moom xàgg nga rek nañ ko xàggale nañ ko xàggale tey mu ne moom ñorutoo yàpp wu ñorut doo too ko lekk du dellu ko ci sën ba rek mu ne moo tax de leen togg mu ñor Ahmed ñor moo leen dimbalee boo ngeen mën a nekk Europe ca biir tubaab ya yéen a xalaata di jëm ci tubaab yi ñëw benn sëriñ ca boori gànjaay bu mag dama dem siyaare ko ñëwataan ba mu yàgg mu ne bu mën a jotoon rek toj xadina bi ma ne kii moo dox xamu ne man maa ngi koy lijjanti ni ma ko yóbboo ci bàyyi daal yéen a ngi di jëm ci tubaab yi ni ngeen ko indee ci bàyyi daal yàlla diir bu gàtt bu ngeen di ñëw ci caaran kii da ngeen fi gaare hélico la sëriñ bi waxoon luy hélico da ngeen fi gaare hélico tubaab yi wàcc te yéen a leen dugal ci bàyyi daal
yéen leen indi ci siyaare Baye Mokhtar lii balaa ñaari at yal na yàlla defal leen tasal kon ñu ngi lay siyaare di siyaare Seyda Kodja muy soxna su baax di soxna ku baax yal na yàlla tibbale ko may ko njaboot ku barkeel ñu ngi siyaare fi Njaay ci kër gi Oustaz Ibrahima Siñaan waman la fa li fahu ñu ñëw fekk si ñu ci bés bii mënuñ leen ñàkk ziyaara ñu ngi leen di ziyaara bu baax moom mii moo ñu yar te daara ja ñoo bokkoon benn kër bi may jàng moom Oustaz Ibrahima ñoo nekkoon ci benn kër mu yar ma nekk tout tànk ci ay loxoom ba tey mu ngi nii toog kon bu ñëwee toog ci wetam li ñu waroon mooy ñu jox ko kat ci ngoon laa ko ne ko programme bi yaa koy def xëccoo nañ xëccoo bu métti maag moom waaye nag dafay am loo xam ne gunóor bi ñu ko bësee mën a ci kon Seydou Oustaz Ibrahima Siñaan Baye maag ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal yàlla Baye Modou Ndaw Abdoul li Abdi Barham moom it ñu ngi koy siyaare bu baax Seydou Cheikh Tidiane Cissé Thierno Ba waaye ñu ngi siyaara Zakirina Allah kasiran muy Seydi Papilan Seyda Baye Thiall dëgg li ngeen fi def rafet na fan yëpp yéen a fi di ñu tuddal yàlla kon ñu ngi nuyu mbooleem koo xam ne nekk nga fii ci jotaay bi di ñaan yàlla yal na yàlla may ñu fàttu la ko baax ñu ngi siyaare mu ne ñu ngi siyaare Seydi Babacar Samb mi nga xam ne mooy taalibe baa bi nga xam ne liggéey bi yëpp moo ko jiite waaye ñu ngi siyaara mbokk yi suñ mbokk yi nga xam ne mooy suñ mbokk murit yi suñ Sénégal dañoo am lu rëy liñ am lu rëy mooy lan mooy dañoo am ay ponkal yoo xam ne nii ñoom ñëpp kenn ku nekk nga féetewoo da nga liggéeyal diine l'islam muy suñ mag ñu baax ni moo tax Cheikhul Khadim bi mu xamee ne mag ñaa ngi dem di jeex moom dafa toog commencé jooy Cheikh Ahmadou Bamba di jooy jooy yi métti naan ko xuqal bukaaru ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati abki alayhim wa arju fil bukaai xadan ridwaana man fihi xaabu bil xalawaati sëñ Tuubaa mu ne maa ngi jooy mag ñi te jooy mag ñi jot na lan moo tax may jooy mag ñi mu ne dama fekk asamaan ak leen di jooy dama fekk suuf ak leen di jooy te maa ngi yaakaar jooy yi may jooy mag ñi yàlla dana ma ci bindal tiyaaboo dana ma ci may yu neex danaa ci duggee aljanna Cheikh Ahmadou Bamba loolu la wax te nag Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu mi sëriñ bi doon wax barki démb ne waa ji waxoon na Imam Assane Cissé ne ko li nga xam ne moom sa maam li ko yàlla may dafa rëy mooy may jàmbur jaaxalu ko terewul koo nelaw bàyyi bi muy am 20 ans mbooleem lu ñuy bind ci réew mi sëriñ si liñ bind yëpp mokkal te boobu mu ngi taalif mënoon na yem ci ay taalifu boppam waaye li fi sëriñ ci bind yëpp Cheikh Ibrahima Niass naan na ko toog ci kon bu toogee di dëggal Cheikh Ahmadou Bamba waqad qaala fi zal majaali amjadu qadimu Taha Maliki yu Ahmadu Baay wax na wax di wax ci mbiram gerte ba mu yàgg mu ne lii may wax dama ba du seet ne Baay Niass moo njëkk a tuddee Sëñ Tuubaa ku tedd ki ñu koy wooye al amjad mooy jiit mooy ku tedd al amjad mooy ki gën a tedd Baay bi muy wax Sëñ Tuubaa daf na waqad qaala fi zal majaali lef bii may wax am na ku ci wax mu ne ko kan mu ne qadimu Taha ak a fee yàgg al amjadu ku tedd gi qadimu Taha Baay nangul na ko xidmatu gi dama ba bu seet ne ñoom sax xaadimu rasul la ñuy wax Baay na déedéet dépassé na ko xaadim mooy mbindaan mi nga xam ne su xëyee bu ngoon jotee mu wàcc dem ñibbi waaye xadim mooy koo xam ne guddi ak bëccëg du wàcc Sëñ Tuubaa du wàcc te xam ngeen ne Cheikh Ahmad Bamba mosul wàcc guddi ak bëccëg Sëñ Tuubaa mosul wàcc mu ngi ci liggéey bi moo tax bàyyi ne ko xadim bàyyi ni koo xam ne na ko xadim yow doo xadim nga parce que gaañaa ngee wàcc di am soxla ci seen bopp di am soxla ci seeni nelaw di am soxla ci seeni soxna waaye yow amoo soxla ci soxna yi amoo soxla ci dara xadimu Taha waaye nag Maliki yu Ahmad moom sax
ci boppam wax na ne mag ñooña xoolatuñ layla xoolatuñ soxla xoolatuñ sànga kon bu waxee loolu moom Cheikhul Khadim bàyyi ñëw dëggal ko loolu kon kooku bu fekkee ne mu ngi jooy mag ñu wax na dëgg kon ñu ngi siyaare suñ mbokk murit yooyu waaye ñu ngi siyaare suñ waa kër maam Alaaji Malick Si radiyallahu anhu borom bi xayrihi wa xayrihi jalabal wara Sidina Muhammadu Rasulillah.
non foog ñu wax leen ne waa ji wax na lu ne mu ne yàlla bi ñëwee fekk yonent yàlla Muhammad bi bugg a bind kawnu bi mu ne laalul ci miim gi yàlla daf ne awma ci soxla laalul ci xaaj yi mu ne awma ci soxla bàyyi leen ne yàlla laalul beneen miim gi amul ci soxla dafa ñëw fekk fi yonent bi fi daal bi taxawee xala taxaaba ne mu topp bàyyi leen ne yàlla capp mu ne commencé bind kawnu bi ci daal wa min daalihi tafattaha al-alam mu ne xaalam gi ñu ngi ko ubbee ci daal ak yonent yàlla Muhammad naka leer ma ne ndax loolu leer yow mi dégg yàlla xool leen ni Cheikh Abdou Barham wax ndax leeru daa gi fu mu nekk fugul ca daaga daa gi fan la nekk fugul ca daal ga foo mën a jàppee fugul ca daal ga bu daal gi am doon kaw lu du xam moo tax moo ne ko lan la ma yàlla fii fa daa il kaw ni ñoom ñëpp fi mu ne sama gannaaw lañ mu ne coow lay bari rek waaye gars yi ngeen dinañ tiitaroo di wax ci réew mi man Abdou Barham bi ma ne ci bàyyi amal ma booba lañ ñëw topp ci sama gannaaw bàyyi noonu na waqad xanat jamiu rijaali xay bi taqaddama fati an mahdi wa qadana jamiu rijaali xam nga sëñ Touba 1927 balaa muy dem Taïbu daf fi bindoon ab tomb yónnee ko ci mboolem sëriñu Sénégal yi fu ñu dem rek ñu tuddee ko dof wax nañ dëgg fu mu dem rek ñu tuddee ko dof waaye du dof faam doon bëggoon a wane xam nga moom wax na leen ne shuhuri wa ayaami gadan li shawahidun bi kawni Abdullahi wa huwa shahid mu ne jar ñuy nekk fii sëñ Bamba da ngaa dof sëñ Touba ne la garaaw buñ demee ba suba sëñ Touba
ñoo ma doon wax dof ñoo ma doon wax xeefeer waaye dangay xam ne man maay Abdoulaye wax leen jërëjëf Serigne Touba mu ne suba bu bët setee suhuur yi samay weer wa ayaam yi ak sumay bés xadan suba shawaahidun ñooy seede lii ci man ne bi am ni naka man Abdoulaye maay Abdoulaye mu ne te lii luy siiw la fu ma tourné ñu ne ma Abdoulaye waaye suba lay am mooy borom Touba. ka muy Serigne Touba muy borom Mbacké. jërëjëf yéen ñi dëkk Ndoukoumane Oustaz Ibrahima maa ngi leen di fàttali benn affaire boo xam ne ñu bëri bàyyi wuñ ci xel buñ demaan siyaare Njaañeen yéen a ngi rappelé bu bàyyi maat ña daan ñëw di siyaare si murit ya ndax yéen a ngi fàttaliku maire ba daan wax lam daan wax am na benn maire bu daan jël kàddu am na lu mu daan wax xam nga lu mu doon wax sang Mbàkke nañ leen tuubi Tuuba te sang Mbàkke sëñ Abdou ñëw na musuma ko wax de moom moo ko wax mu ne buy wéy dafay téye micro bi mu ne sang Mbàkke nañ leen tuubi Tuuba et sang Mbàkke sëñ Abdou ñëw na benn maire bu nekk Njaañeen boobu ñun ay tuut tànk lañ dañ daan dawee Kaffrine ba Njaañeen waaye baat boobu duma ko fàtte mu et sang Mbàkke nañ leen tuubi Tuuba et sang Mbàkke sëñ Abdou ñëw gaañi jaayoo moo tax sëñ Touba mu ne suba la ngeen di xam ne man maay Abdoulaye ñu ne ko lu tax mu ne duma dee man duma dee ila siwa nahwi intihail mawti naha nufusa kulluha bil fawti mu ne ku dut man dee dina la wax salaamu aleykum waaye man tey ko xadim duma dee bu ngeen demee ñëw da ngeen ma fi fekk ñu ne ko lu tax mu ne kafaaniyal baaqi al mamata sarmadan wa bi baqaiya yasurru ahmadu mu ne kafaani défendre ma al baaqi ki nga xam ne mooy aji des te mooy yonent yàlla Muhammad al mamata du ma dee waaye nag dee des gi ma fiy def waa ji ñuy wax Ahmad moo ci kontaan moo tax ma des fi waaw mu ne waa ji ñuy wax Ahmad moo ma fiy baax waaye nag kuy Ahmad xool tojal rafaqani ilal jinaani jiimu sëñ Tuubaa ma waxaat de bu may dem aljana ki may gunge jiimu la jiimu boo ko calculé mu jox la Ahmad tajallaytu ala abdi fasaara ahmada babul matat wal imdaad nee na bàyyi nag dafa tajallaytu ala abdi bi mu feeñee ci abdu lan la mujj doon fasaara ahmad sa daamagee ko wax jox ko nga ne lan la daama gi wax abdu daama gi nee na tajallaytu ala abdi fasaara ahmada mu ne bi ma feeñee ne tënn ci ahmad rek ci abdu rek dafa mujj nekk di ahmad li abdihi iyaaya fi laahuti muhammad mu ne ak ci jaamam bi ci biir laahoot dégg nga ko ndax dégg ngeen ni mu wax wala jërëjëfee Baye Wilane jërëjëfee Baye Wilane sa waay ku soxor ne yàlla ak diw nañu waxante dëgg ku soxor ku ne nga ne yàlla ak diw bu may xam Alaaji Sow booy ñëw fii ñu may jox kàddu yàlla ak Baye Wilane waaye boo may xam di ma woo yàlla ak Baye Wilane kon doo wax jërëjëf Baye bëri na ku teew ci yéen wallaay yàlla ak Baye Wilane li nga Cheikh Baram ku ko xam woo ko ci sa mbooloo da koy yokk du ko wàññi sëriñ bi nee na may marché Baye Niass bi man may marché Baye Niass bi man Abdou Wilane ku bëgg sa ceeb saf dan ma xoo mais lii mooy dëgg sëriñ bi kum ñëw ci yow ñaari yoon ñetti
ñetti yoon nga raw say maas xool leen démb yéen ak tey ak Baye Wilane ku bokk ci yéen raw ngeen waaye Baye Wilane a yaatu dafay maas ci Sëñ Touba maas ci Maam Alaaji Malick ku ko ca bëgg rek moom nga waaw ñam bu doyee séddale rek mu jot dégg nga li ma wax mais koo xamee gis nga Cheikh Abdou Barama ku ko bañ nga soof nit ñi billaahi yàlla mooy soppi caf ko gi ci xolu nit ñi ne ko rosee foo jublu ñu doon dëpp di dal léegi dañuy cikat xam nga lu tax ki yàlla fal ngay ànd ak moom yàlla falaale la ki yàlla fal boo ko bëgg a woon gannaaw doo jot ci cafkaat nguur mais on se dit la vérité sëriñ bi nee na wax dëgg du tere xañ wax dëgg du tere xañ tey Cheikh Abdou Barama sëriñ si ànd ak moom yëpp seen mbooloo maa ngay dund